شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير. Qataadata moo nettali ne yonent bi day moo waxal ne géntug dëgg-dëgg di géntug yiw ci yàlla lay bàyyi ko bu wan ko ab jaamam bu baax géntug caaxaan nag ci saytaane lay bàyyi ko ci xam ne ci yéen nag gént na loo xam ne neexu ko na muslu saytaane te tifli ci wetu càmmoñam ñetti yoon na ñaan yàlla mutul ko ci saytaane mu tifli ci wetu càmmoñam ñetti yoon su boobaa loolee mu géntoon du ko wàññi dara saa yoo géntee daal loo xam ne neexu la na nga ñaan yàlla musal la ci saytaane daldi tifli ci sa wetu càmmoñ ñetti yoon tayit na nga tëdde woon nga wëlbatiku tëdde neneen tayitam nag loolee nga géntu boo ko nett li mukk boo defee noonu rek loolee nga géntoon du la wàññi dara soo mënee jóg sax fi saasa daldi jàpp julli moo gën a baax am na beneen addis boo xam ne moom daa teqale boo géntee aw yiw maanaam boo géntee loo xam ne daal loo bëgg la loo sopp la bëgg mu am ak boo géntee loo xam ne bëggoo mu am nam ko teqalee mooy soo géntee loo sopp danga koy nettali koo xam ne sopp nga ko te yàlla tax boo géntee loo xam ne nag moom neexu la bëggu mu am moom dangay ñaan yàlla musal la ci ayu gént ga ak ci ayu saytaane tifli ci sa càmmooñ ñetti yoon te nag gént googee moom bul ko nettali kenn doo ko nettali koo sopp doo ko nettali keneen hadis boobu dane ar-ru'ya al-hasanatu min Allah fa idha ra'a ahadukum ma yuhibbu fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu wa idha ra'a ma yakrahu falyatahawwad billahi min sharriha wa min sharri ash-shaytan walyatful talatan wala yuhaddith biha ahadan fa innaha lam tadurrah